sen digende ordinateur bu sali Alhaji Baba bu basar ordinateur bu sali gel Alhaji Baba Alhaji Baba Alhaji Baba rekina bon nako ordinateur bu sali am na penalty ya bisigo no acha Alhaji Baba bu basar gel na avertissement Alhaji Baba gel na avertissement Alhaji Baba gel na avertissement final bu sali bangi non digende ordinateur bu sali Alhaji Baba ordinateur bu sali dem na me feko fo dara waaw ne nako digante basar ak sali waaw waaw Alhaji Baba en rouge wala en legos wala en vax ordinateur bu sali en bleu hey ordinateur bu sali war nako ndombu ordinateur bu sali ñu fa yenu Alhaji Baba bañ na ordinateur bu sali jël na lamb ja ordinateur bu sali ya jël na jox na ordinateur bu sali ya jël na jox na I'm not going to be able to do it.